asalaamaaleykum dal leen ak jàmm si Xarala Academy mbokk yi si Xarala tey suñu weekend app ñi ngi si ñëw ak benn application bu am solo wala tamit ay application yoo xamante ni dañoo am solo application yi dañ lay may nga mën a am luñ naan cloud computing. Cloud boo ko déggee benn terme anglais la boo xamante ni mooy sa données yi nga xamante ni dafa nekk sa téléphone mën nga si accès même boo nekkul si pays bi wala tamit nekkoo si continent boobu. Comme par exemple données yi nga xamante ni def naa ko sama cloud tey bu ma nekkoon États-Unis wala Chine mën naa gis données yooyu bu ma connecté woo si internet. Léegi loolu nu muy demee comme par exemple tey dañ si ñëw ak benn application ñu naan ko Dropbox moom dalay may loolu. Balaa boobu tamit maa ngi leen di ñaan comme démb def naa si benn article ci xarala.net pour yëpp bëgg nga si lire loo xamante ni lu bëri la mën nga dugg fii nii nga daal di lire comme article nga si def démb voilà. léegi ñu présenté leen première application bi. Application mi ngi tudd Dropbox mën nga ko installer ci Play Store léegi boo ko installé ba pare li lay indi are you near your computer comme léegi day laaj ba xam yaa ngi sa wetu ordinateur comme données yi nga xamante ni moo nekk sa ordinateur mooy nekk fii nii bul neexee nga ni not now wala yes continue mu nga def ni not now bul neexee voilà. léegi boo duggee rek da lay indi données yi nga xamante ñoo nekk sa ordinateur ñoom ngay gisaat fii nii. Comme man boo xoolee données yi nii ñoo nekk sama kii ordinateur léegi lii la moo tax mu la koy indil avant tout foog nga connecté wu nag parce que boo gisee sama email laa dugg pour connecté wu connexion bi yomb na boo duggee mën nga connecté wu ak sa compte Google wala mën nga tamit ubbi beneen compte boo xamante ni gratuite la voilà. boobu mooy première application bi ñu naan ko Dropbox deuxième bi tamit mi ngi tudd Mega tamit mu nekk application boo xamante ni dafa am solo surtout moom dafa garaaw ci côté tamit sécurité maanaam sa kaaraange da koy sàmm bu baax a baax parce que données yëpp da koy crypté maanaam da koy chiffré voilà. boo gisee tamit fii loo fi dugal boo demee si internet bi boo connecté woo sa compte Mega da ngay gisaat même données yooyu comme boo xoolee man données yi ma dugal mi ngi nii bu ma demoon fii ba États-Unis bu ma connecté woo si internet bi damay gis données yi yëpp. benn application mi ngi tudd OneDrive tamit mu nekk produit boo xamante ni produit Microsoft la ñi nga xam ne dañuy utiliser Office dañ koy faral di ko gis lu bëree bëri. benn bis topp mooy 100 giga Digo moom dalay may espace bu toll ci 100 giga yoo xamante ni fii ba États-Unis mën nga ko utiliser comme tey naka nga mën a utiliser 100 giga yooyu comme boo gisee nga am ay données yoo xam dafa nekk sa téléphone données yooyu nga bëgg leen indi fii naka ngay def boo ñëwee fii. mën nga cliquer fii choose what to boo dee choose what to léegi dalay wan document yi nga xam ne ñoo nekk fii nii comme par exemple boo dee musique comme sa son yëpp nga add file ngay bës comme son yi nga xamante ni ñoo nekk si carte bi yëpp léegi day ñëw fii nii gis nga léegi gis nga son yëpp mi ngi nii di ñëw transfert baa ngi dem day dem ba agsi bul neexee tamit nga pause ko. benn bi stop bu mujj bi si liste bi mooy Google Drive produit Google la boo xoolee sa téléphone sax da koy wàccaale wala tey même bu ko wàccaalewul mën nga koo télécharger ci internet bi comme tey boo bëggoon jël benn fichier fii dugal ko si Google Drive da ngay ñëw fii rek bouton plus bi ngay bës bu dee mu naan li upload wala folder léegi bu dee kenn fichier nga bëgg a jël mën nga bës fii nii comme ma xool benn comme fii mën nga ñëw fii comme benn fichier comme image bii nii nga bës boo cliquer image day enregistré direct gis nga. boo enregistré woo fii bu la neexee léegi image bi nii mën nga ko supprimer sa téléphone te teewul boo ñëwee si drive bi da nga ko siy fekk loolu tamit bokk na si njariñ yi nga xamante ni cloud dala koy may. mbokk yi di seetaan Xarala tey li moo nekkoon suñu tutoriel mu yaakaar ni jariñu ngeen su baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal di koy partagé merci ba beneen weekend ci beneen application.